Akhlou Brick Ngaaka Blindé saa boo joxee verdict rek foog mu am ay frustré nee nañ bi ñu demee fële ne rek Ngaaka Blindé moo gagné quand Akhlou Brick bi di xaacu mais Sénégal gi boo leen déggee wax ji benn la Ngaaka Blindé moo gagné. tu vois boobu nag Ngaaka Blindé moo gagné boobu nag ça veut pas dire que Ngaaka Blindé moo gagné battle bi non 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 loin de là affaire bi nul la. tu vois parce que aara lu mu réussir def ko Ngaaka Blindé ci rap Galsen amul MC bu ko mës a def Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé toog na 1 mois nelawul boo xoolee ni mu ñëwee xam ne il a déployé les moyens parce que revanche bi mu doon jël si la. tu vois parce que aara da ko def loo xam tey rappeur mësu ko def te boo xoolee combat bi nii nga xam ne Ngaaka dafa ñëw gor la Ngaaka bañkat dafa ñëw pour jël ci revanche xoolal logistique bi entouré Ngaaka Blindé parce que xam ne bu ko aara dóoraatoon foofu noonu fu mu jëm mais erreur bi waa Akhlou Brick def mooy maanaam ñoom dañu fexoon ba génn Baba Ndiaye si zone de confort am ne ko ñëwal si Bumba Ngaaka ñëw ñu dóor ko Ngaaka tamit ñëw ndax leen gën leen seen zone de confort indi leen si zone de confort am muy batal bi bataayu mbedd dóor leen ne leen ay yéen ay mbëru arène ngeen man dama mbapat oo leen si mbapat